comme ni ma leen di wax si borom mbirum listixaar bi rek listixaar dafa am ay yoon yoo xam ne nit ki mën na koo jaaree surtout wàllu tabian yi ndax ñu bëri da leen di dal ñu dem ci sëriñ mu seetal leen na sa tabian ndox la nga demaat si keneen mooy la sa tabian safara la loolu li koy waral mooy problème bi si kii seetlu la ak ki koy seetal problème bi fi muy nekkee si kii seetlu mooy tabian mbiram bitiw mu ngi génnee ci date bi nga judd ak weer bi bu fekkee yow sa date dalaa réer boo ñëw sëriñ bi da nga koy xamal ne ko sama date dama réer waaye bul ko jox jugement boo ko joxee jugement bi foofu baaxut li mu la wax du dëgg yooyu itam sooy joxe xamal ne jugement ngay joxe nga ne ko damaa def jugement muy la yoon wii ngay aw jaaxuma sa tur ak sa turu yaay foofu la mën a jaaree waaye boo demee si kii jox ko date boo ñëwee ci kii jox ko tur chaque jour rek ci problème ngay dëkk ndax kii sarax biñ lay génnloo du bokk ak sarax biñ lay génnloo fii beneen bi mooy saraxu tabia bokkut ak saraxu listixaar ak saraxu tabia nañ ci bàyyi xel soo defee soo xoolee sa biddiw ñii la sa sarax nangam ak nangam la mën nga def listixaar ñu tegtal la beneen sarax yooyu bu si nekk ak sa li muy dox nañ ci bàyyi xel waaw nañ ci bàyyi xel naka noonu listixaar dañ koy man du lu ñuy làmb dañ koy mun surtout ramlu nag boo ko mënul rek baal bu lor ay nit ndaxte ramlu bunt bu nekk dafa am tabian boppam ndox walla safara walla ngelaw walla suuf loolu nag kii seetlu moo koy xam ki ko ñëwal moom ban tabian la bokk foofu lay njëkk a seet su ko xamee doo ko xool nag ban buntu mooy baax ci buntam mooy nekk ci buntam waaye du cliquer rek nii tal rek jëlal chiffre nangam rek nga jël chiffre loolu beneen yoon la ci ramlu wala bokk na ci yoon yi nga xam ne ñu bari bëgguñ koy seetee ñàkk pexe rek tax waaw waaye nit ki ngay seetal ci distance mën nga koo seetalee doonte sax datam dafa réer mën nga jaar ci turu yaayam ak turam moom nga seetal ko biddiwam seetal ko listixaaram te doo ko laajaat leneen nañ ci bàyyi xel ñun nag ñi seetee képp kuñ seetal kuñ mës a seetal xam nga ne gis nañ la kon kum yitteel mën nga jël numéro bi 77 060 38 02 nga jaar ci suuf ñi wax la niñ koy defee waaw seet du tal rek moo tax live pour nga seetee si mu baax du yomb moo tax ñun saa yi ñuy def live mbiram tabian mooy tax ñuy def live waaye bu dee istixaar la ci suuf lañ koy defee ndaxte mbirum sutura la te it duur lu gaaw waaw kon sama deuxième compte bi dinaa ko def fii képp koo xam ne yitteel na la nga cliquer fa boo yeggee nga abonné ci deuxième compte bi ndaxte foofu tamit dama fay def ay vidéo yoo xam ne du ma ko def